fi doylom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm su ma baaxee di gor ni bëret fay kobor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci sàddi bayit dulu dul ay mayam kiye tee di ne fay kiya docteur di rey budu kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm batu babbi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nag yu ñu yafal bëgg a jël bakkanam te taxul fi di wa dem taxuloon koowe dama ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam dafa kabbar ci ndox bato nasaraan sa fëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam lamburaan ak Gabon tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu del see la toŋ ñane woon ci wetam Madu Bamba di bër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rekk doy na ndam li bu wayyal ne na gisa guñ cim kemam te ësël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ko toogoon këram ku ko diingat torox ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkk bëx-bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dakkub ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg ko féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënam mani noppee fi war la da mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam fu fi lëg macce tol coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war ko gërëm mani 18 safar mi ñu teggil naqar nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam Madu Bamba di bër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rekk doy na ndam ku ko diingat torox ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm mani 18 safar mi ñu teggil naqar nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam hadiyati khusibila hadil kama dubila inda gali min qamila min